jërë ngeen jiova sutu mbaar li ma mbaar xasamaan sut ko mbaar nañu mbarastuku wëndeelu wërngal bërëngu dugg ci Freedom fekk fa Ousmane Camara nekk doomu réewu Sierra Leone nekk ci réewum Gambia moom la ñu wax ne IUD supporter ñoo ko jongu dóor ko dóor yu métti ba mu jëlee fa gaañu yu métti dafa la nga xam ne moom moo di Westfield foofa la amee yéene kaay bi nañu bu ñu sukkandikoo si Ousmane Camara nee na mbuqi ñu ko mbuqi ba mu jëlee fa gaañu yu métti li ko waral moo di te saa di NPP di parti njiitu réew mi Adama Barrow bu mu solo la faatu ne la nañu waa UDP ñoom dañu ko weddi gannaaw bu ñu nemmeeku ne xarale gu ñu gën a xamee si Barrow Media Empowerment jël nañu vidéo bi tasaare ko si fi nga xam ne moom moo di Facebook bi ba di leen ci dàqal yéene kaay bi nañu moo taxe def nañu ko lu ñu naan wax sa teel mujj ko rafet jóg nañu sa teel ak gàddu seeni xooti bidon seeni xooti paan seeni xooti soo seeni xooti bërigo root si seen ndox mu set wecci teg si seeni saabu ngir fa seeni see sangu ba set si wecci standard mel ni ku naan ko ki bëgg a set te mën a gudd a set kay du kenn ku dul njiitu réew mi Adama Barrow mu ngi doon taxal si ñetti toni dodo yi nga xam ne dañu ko jàppoon si biir réew mi ubbi leen kaay bi Ousseynou Daa wane du ma mën a gëm mukk ne njiitu réew mi Adama Barrow ak ñi fi dugal drogue bi ñoom ñaar jëflante ñu lu dul ne njiitu réew mi Adama Barrow dafa leeral askan bi fukki oto yi ees yi nga xam ne daf ko jëndoon fu mu ko jëlee nu mu ko amee Ousseynou Daa ba ne njiitu réew mi Adama Barrow loolu rek moo mën a tax ba du ko taxal si drogue bi nga xam ne ñu ngi koy dugal si biir réew mi li umbe ci réew mi te buntu bu ñu dénk wàllu liggéey wàllu dem beeg dikk bi wàllu tabax si réew mi moo di ñaata tabax ñoo ne si réew mi yoo xam ne nguuru réew mi moo ko moom foraya nañu ministre bi ñoo ko xam ne gannaaw bu ñu doon jébal seen liggéey bu ñu amaloon si atum 2019 si comité bi nga xam ne moo di National Assembly Monitoring Committee di comité boo xam ne ñooy càmbar ak a jëmmal projet si réew mi tabax si réew mi nga xam ne nguuru réew mi ñoo ko moom yéenekaay bi nañu kumpa gi ak kiiraay gi lu mu bëri terewul na yaakaar dugg na ci te bu ñu sukkandikoo si Essa Dramé mi nga xam ne moo nekk director of planning nee na ñoo ngi def seen kéemtalaay kàttan ñoo ngi bay seeni waar ñoo ngi def lépp lu ñu man ngir xam dëgg-dëgg ana lan mooy lim bi lim fukki nit ak ñeent si doomi réew mi ñoom la ñu yéeni kaay bii di point na ñoom la ñu war a jëlee si réewum jàmm ni dal di leen delloo si waar si mim réew ne fi bi si démb bi di talaata ñaari fan si weeru janvier si atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn si lañ leen war a ronqee si réewum jàmm ni dal di leen ne bàbbi si réewum Gambia ak dund gu seer gi fi nekk sabab ko di njëgi bagage yi nga xam ne dañoo yokk yéeni kaay bi ñu loole la askan bi yëpp di jooy di jàmbatu ak a kebetu ne léegi kay ku yeboo tëri sorot muñ te tal di toog wanaasu saw naqar yéeni kaay bii di point ak chronique la mel ni ku naan ko xaw ma ñen ñoo mën a toog di wanaasu seeni naqar dal di muñ waaye ñii di Gambia seen dafa victime ñoom bokkuñu ci ndax nee nañu jiitu réew ma woon di Yahya Jammeh fa forcé dooleem baama faw rek ñu ne ko karaba yóbbu ko sa loxol yoon àtte ko ci yoon ba mu tegee ci yoon